yàlla tax ñu waxtaan bu weesoo ay waxu politique ak yooyu Sonko du nit am na lu ko yàlla may du nit nan ko nangu am na lu ko yàlla may comme ni Wally Seck nekkul nit du nit parce que tamit du nit de barke Serigne Babacar Sy man gis naa lu ne ci àdduna bi mais damay organiser meeting fii laa koy defee da ngeen di fay pour seetaan meeting bi li may wax ku ko mën defal bu ngeen jàppee ne aadama bii day ci ay fen nekk ku ko mën wooteel Adidas Arena nga ne kaay leen seetaan si ma damay meeting ku ko mën defal képp koo xam ne nii mën nga lu Ousmane Sonko mën defal conférence de presse woo say nit ne leen salaamaaleykum maaleykum salaam man la alaaji nangam ñëw leen seetaan ci ma yéen samay nit parce que damay woote Adidas Arena barke Serigne Babacar Sy méta bi doo ko feesal pour Sonko moom am na lu ko yàlla defal gars yi dañ ko nangu man nag Macky Sall laa bëgg damay sincère ci Macky ku ànd ak Macky ma bëgg la ay jabaram ma bëgg leen ay doomam ma bëgg leen lu tax ci Macky dama koy bëgg ndax moo sax sama xol bi Macky rek laa xam waaye dama ne leen du ma ŋàññi Ousmane Sonko jamono ji du ma ci wax sama yónnewu ci mais li ma ci mën a seede mooy tu nit li ko yàlla may dafa bëri koo xamante si nii yow daanaka yow ci kaso bi nga woore xaw ma fa nga umee koor ba nga génnee da nga wooree jeppali wala nga korite jeppali kooku nan waxante dëgg xool nit ñaari différence yooyu rek ku wooree pale wari jee ca pale ba wooree kaso korite ca pale ba gaa yi nag sa waay soi-disant man gis naa lu ne de dem naa fu ne géewu politique bi li ma ci xam bëri na mais mosuma gis damay mitin pour wax ak Sénégalais yi kuy ñëw da ngay fay bu fees dell sa waay nan waxante dëgg ay wax kese waxu Sénégal sukkar seeg diw seeg kaay leen seedaal si ma ci mitin pare saa yi nag ba gis ñu bokk ci APR jël ay concert yu Youssou Ndour yi di dugalaat naan Adidas Arena Youssou mën wala ñuy dugal kii yooyu yëpp ci sabotage la bokk gars yi dañu waxante dëgg man Macky laa bëgg mais bis bi jurul saboté réussir total la Ousmane Sonko def nanu ko ñaanal yàlla rek mu guddal fanam mais jeunesse bi moom jox nañ ko bopp parce que tamit takkuma ko de damaa gis loo xamante ni man daf ma yéem ma xam ne Sonko mii du nit nan waxante dëgg yow mitit boo xam ne kaay leen seetaan sama damay ay waxi kese gaa yi di fay di dugg non franchement parler sa waay franchement parler nan wax dëgg quoi Sonko du nit quoi billahi wóor na yàlla musuma gis ni man musuma ko gis maa ngi gis nag ñi monté ay Youssou Ndour di dugal naan yaa mën kay wala kii di dugal sëñ Moustapha Sy famille daayira jëru ko yooyu yëpp ay sabotage la li ko guddal li ko gàttal lenn la ku mën li Sonko ku nga yaakaar ne yow mën nga li Sonko mën wala sa baay mën ko wooteel Adidas Arena ci meeting nag laa wax de ne kaay leen seetaan si ma damay wax ci réew mi te boole ci kuy ñëw 1000 francs ngay indi mooy paas bi jëlul wax bi du bëri kese waaw léegi nag As Lo Ndiaye mi ngi doon de ak a bëgg Ousmane Sonko Barcelone nekk As borom Barcelone moom de boo dee wax ci Ousmane Sonko day kontaan patriote yi nag boo wax ci Ousmane Sonko da di bëgg xam naa nag doomu raam yi dañ naan aadama bii de farul fenn Macky Sall laa bëgg de barke Serigne Babacar Sy mais damay wax li Ousmane Sonko di def baax parce que tamit gars yi dañ waxante dëgg wax sa mbaaxu morom wàññi wala dara nit ki même loo ko bañ nangul ko li ko yàlla may Ousmane Sonko yàlla da koo may li mu am ci service bi yombul nit am ko yow Sonko gaa yi gi naan kañot day yolwaan kañot kenn moomu ko loolu dëgg la mais xaalis bii di dem ci kañot bi kay ci boos yi di jóge ci boos yi dem ci kañot bi nit ñee ko moom te ñoom yéene nañ ko Ousmane Sonko loolu loo ci man te loolu mënuma ci dara kañot kenn moomu ko dëgg la mais sama xaalis bi ma liggéey man jël ci samay 1000 francs jox ko Ousmane Sonko maa ko moom kan moo man loolu kenn da ca man dara wax vraiment parler man moom affaire yi dafa situation yi moo garaaw kenn mënu ci dara de kenn mënu ci dara
da ngay xëy di wax jeunesse yi di ko gën a jàppale ngay xëy di yàq gaa yi di gën a defar mais doo ànd ak ñoom defar rek ba yàlla def jàmm. ah man de mënuma ci dara lenn rek moo may yëngal moom ci internet bii ma dugg si wax ci lu jëm ci Sonko mooy ñu boole ci Macky Sall président moom ku ko tudd ma jóg mais bu dul loolu détails yi gaa yi di nekkuma ci ay Sonko da génnee sàcc yeeg Sonko liggéeyu nag wax ji bëri naag meeting yi bëri naag taxawaayu beeg yooyu yëpp sama yónnee wuñ ci man Macky Sall rek moo ma ñor tant que tudduñu ko ci affaire yi waxuñu dara lu jëm ci moom du ma génn leneen li gaa yi di détails sama yónnee wuñ ci nan ko jox nan ko bàyyi mu doxal nan leen bàyyi ñu doxal ba yàlla def jàmm àdduna méttiwul waaw àdduna méttiwul man moom mënuma ci dara waaw parce que yàlla bu dee waaw Pape Diouf way na ko yonent bi ne waaw ñëpp ne waaw yow nga bañ na nga naan noo da nga dee ca nooga bu yóbboo nga ñëw ci waaw ji rek yàllaa ko samp jox ko jeunesse bi def ko ci xol yi Ousmane Sonko bu nu ngeen yaakaar ne nit ñi di ngeen ko gën a teelil ko gën a bañ ñu gën koo bëgg mënoo wax a wax ba mu jóg ci xolu gaay mais yow kooku doo noppalu nga dem naani ndox tëddi man xam nga gañ laa pare ci wax ji damay mitin Adidas Arena laa koy defee 1000 francs mooy entrée yi nga dem xool mu ma ne si tag mën looy bëri lamb sax jar na 1000 francs mais ay wax yi kese booba nga war a xam ne nag lii mu mën nii sa bàyyi mënu ko nga noppalu musuma ko gis dem naa fu ne dugg naa fu ne musuma gis lii man ah dëgg yàlla moom wax dëgg yàlla moom dëgg rek laay wax ku ma ci mere nga ma ci erreur ndax man Macky Sall laa bëgg waaye dëgg yi fu mu jotee ma di ko wax soo ko du nit barki Serigne Babacar Si du nit de dëgg la moom nag wax ji bëri na war na wàññi wax ji te liggéey parce que tamit léegi comme que opposé wu nga ba jël réew bi liggéey te wàññi wax ji doon gouverner mais comme que jeunesse bi tamit ñoom bëgg nañ ko ci wax yeeg ñàkk wax jeeg ju bëri ji ànd ak moom ci wax ju bëri jeeg lépp lu mu kii ñu ne waaw mais yow doo noppal la nga ànd ca loola yow tamit toog waaye nga lànk rek ne da ngay def vidéo da ngay topp di wax amul sens ndax du sensé dara mënu cee sensé rien virgule lii mooy àdduna waaw du dëgg waaw man mii dama ne benn affaire président Ousmane Sonko man moom bañu ma ko xam ngeen loolu Sonko kenn mënu koo xool di ko bañ président bu njool la président bu jantal la président réel ndigal la ku am fit la ku baax xel la fu matière mi xam-xam la bëri waaw mais dama ne la man président Macky Sall laa bëgg président moo nekk sama xol bii ma ànd ak président ba tey nii ma bëgg président Macky Sall moom kenn mënu koo jëlee ci man mais du ma saboté dala am loo xam ne nii ci gouvernement bi da koy liggéey boo xamante si nii damay topp ay nit parce que ñii lii arrangé wu leen may topp di wax du ma ko def man bu ma gisee lu rafet mu def ko mu koy apprécier lu rafet te mu def ko mu koy apprécier mooy gestes yi muy def muy rafet bëri na Adidas Arena bii ku ci waxul da ngaa soxor ku ciy nekk di jël ay vidéo Youssou Ndour 1960 ak ay waxi Ablaye Wade di taqaleeg di booleeg sëñ Moustapha Sy da ngaa soxor nan waxate dëgg parce que wax ji preuve à l'appel la Ousmane Sonko teg def na damay mitin Adidas Arena laa koy defee 1000 francs mooy entrée bi mu fees dell ku mën doo def loolu te bàyyi wax ji loolu koy yomb na yow kay wootee rek garaat Adidas Arena ni da ngay mitin moo gën ay sabotage yeeg nan waxante dëgg quoi am na yoo xam ne naayisul barki Serigne Babacar Si rafetul quoi waaw loolay wax moom man de maa ngi ñaanal Ousmane Sonko moom wax dëgg yàlla barki Serigne Babacar Si bu ma ko yéenee lu bon yàlla naa ci jiitu yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér lu mu mën ren loo xam ne baax na ci réew mi yàlla na ko yàgg mën ba faaw waaw comme ni ngeen ko bëggee maa ko koy ñaanal man jàppale Ousmane Sonko dara wax dëgg yàlla waxuma ci dara président ma ñor nag président laa bëgg mais duma ci nekk di wax yoo xam ne nii kenn xamu ko nan waxante dëgg waaw yàlla bu mayee nit ki dara
da nga ko koy nangul waaw Wally Seck gi di centre du peuple xale yëpp ko bëgg ñëpp ko nangu même ñi bañ sax ñi ngi ñëw Ousmane Sonko ñi bañ tamit ñi ngi ñëw lii mooy àdduna waaw mais ngeen topp ci contre dëkk ci contre rek yàlla di defar ngay tabax yàlla di defar bu yàggee nag yàlla yow bii lay def birig tasaare la gars yi nan defar nan kii quoi nan kii tuuti ah tamit